Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee tudd yàlla gu bari la sóoboon mag ñi dara xam ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki maanaam murid bi daa war def ak lekkam muy tudd yàlla gu bari jataay yi nga xam ne amuñu solo yépp nga teg ko fi suuf te xam ne loolu moom amul solo moo tax sëñ bi jeexale woon ko ba di wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru lépp lu murid bi bari tudd yàlla ko gën ci moom Sëñ Tuubaa sax dara wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi maanaam sa xol ak sa ruux leen lay dunde muy tudd yàlla lekk yeeg naan yeeg kii ni loolu jëmm jee koy dunde waaye ruux gi moom li muy dunde mooy tudd yàlla soo dee tudd yàlla nag lu yaatu la julli fi ne ci tudd yàlla bokk dégg nga aqimi salaata lii dikri la suñ borom wax tabaraka wa taala fi mu ne xol day xumaag yéen tamit daa wax ne xol day xumaag dégg nga waaye bu dee weñ gu ñuul gi xam nga bu xumaagee am nga loo koy daase ba mu xonqaat wala ba mu weexaat tàll bokk waaye yéen tamit daa wax ne wa jila inna jila al qulubi dikrullahi azza wa jalla maanaam xol leen rek moo koy xaccaat ba mu leer nañ mooy tudd yàlla ndax mooy yàlla goo def wala loo xool ci lu bon wala nga jëf ko wala nga gis ko wala nga dégg ko am na tomb yu ñuul yu muy tomb ci sa xol loolu nag la koy xacc di ko raxas ba mu leer nañ ndax xol moom lu leer la ni ma ko waxee léegi xol mooy ruux maanaam mooy diggante ruux ak li ñuy wax nafsu muy jëmm ji nga xam ne nafsu bi nga xam ne bakkan bi nga xam ne mooy doxal jëmm ji nii mooy wetu jëmm wet gi féete jëmm ji loolu teqali ko wut ak ruux waaye li doxal jëmm ji loolu lañu tuddee nafs nga xam ne mooy fii bànneex yeeg yooyu dëkk nekk ci yow su ko dee xol nag moo dox digganteem ak ruux nga xam ne dafa am wet gu féete ak ruux am wet gu féete ak bakkan léegi nag xol boobu nag moom day taq di tilim di xumaat Sëñ Tuubaa dara wax ne radiyallahu anhu mi ngi ci jawaamiul kalim bu Cheikh Baye Serigne Sylla boobu dafa wax ne sa bët yi ni mel noonu la xol yi mel fi ne tey bët léeg-léeg mu fattu léeg-léeg mu ramat ñu ko wànnent léeg-léeg mu wànnent waaye léeg-léeg mu gumba far benn waaw Sëñ Tuubaa nag dara wax ne yi nga xam ne amut solo yooyu boo ci xalaat sa bët ci jamono yooyu dafa fattu booy xalaat lekk yeeg naan yeeg nag wañ rey feek ka jaaroon feek mbub mam solo nag yooyu nga xam ne yow ay bàkkaar doo ko ci am waaye amulu la solo yow yooyu boo koy xalaat sa xol dafa fattu ci jamono yooyu loolu mooy fatt xol soo dee xalaat nag li nga xam ne nag dégg nga dañ ko sib sëñ bi wax ne boo loolu moom mooy wànnent mooy jur wànnent ci xol yiñ sib yi nga xam ne dañ ko sib moom te yu bare bar la ci diine yooyu bu fekkee ci ngay jëmale say xalaat dégg nga boobaa yow yégal ne sa xol loolu moo ko jural wànnent waaye booy xalaat nag ci sa xol yu xaraam moom nee na loolu moo lay jural ngumbam xol ngumba waaw laa taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur maanaam xol mooy gumba waaw bët yi moom day muuru rek waaye xol mooy gumba xol boobu nag bu gumbaa jeena lu mën a tee gis leeru yàlla te xol mi ngi mel ne seetu rek foo ko jëmale rek loolu moo cee tàppe seetu boo ko jëlee jëmale ci nit ñi mu nga gisi nit waaye boo ko jëlee jëmale ci seng bi ay seng rek ngay gis boo ko jëmale ci suuf si suuf rek ngay gis xol bit noonu la su fekkee li nga ci xalaat mooy yu xaraam yeeg film yeeg théâtre yeeg yu doy waar yooyu nga xam ne daanaka amul la njariñ te mën nga ci amee sax bàkkaar ndax yu xaraam de rek mu am ci yooyu fekkee loolu da nga xalaat loolu moo gaaw ci jural la ngumba xol yàlla ci yàlla musal kon tudd yàlla rek mooy liy xacc ci xol di ko leeral ba mujj leer nañ nga xam ne nit yàlla yi dañuy àgg ci seen xol leer ba buñ gëmmee sax mbir yi day leer ci ñoom nii muy leer ci yow bëccëg bi nii noonu la buñ gëmmee noonu lay leer ci ñoom nga xam dañuy dem ba mujj léegi du yemate ci gëm nga xam ne buñ dee xoolit leer googu dañ koy gis yeneen mbir la waaye yooyu it du tax a jug kenn yooyu boo nit yàlla tuddee allawaamix ak
ak tawaaliq ak bawaariq yooyu dañuy wax ne ñoom mooy seen tàmbali yooyu du am solo daal waaye moom li am solo rek mooy tudd yàlla ak jege yàlla daal yi ci des yëpp nag amul solo tudd yàlla laa ilaha illallah baat bu am solo la yoo xam ni moo gaaw ci rey bànneexi bakkan yi waaw nit yàlla yi la lañu wax yooyu nag bu dee nag ñoom ci lañ la daa jox yeneen i baat yoo xam ne lu mel ne al ismul mufrad nga xam ne mooy rey lu mel ne jàngoro xol yenn ay rëy ak yu ne demee waaye yooyu nag ku tëb dugg ci noonu rek mën nga am jafe bu rek yooyu man maanaam ku koy joxe da ngay fexe ba nga am ci ndigal lu wër mu ngoog kon loolu mooy gàttaluk buntu boobu doy na ci rek ne yonente bi ni ma ko waxoon daana wax ci xadis bi nga xam ne moom la alxaakim nettali ak ahmad imam ahmad wax ne yonente bi dara wax ne jaddidu imaanakum dara wax na ngeen yeesal seen ngëm ñu ne kon nan lañ koy yeesale mu ne jaddidu akthiru min qawli laa ilaha illallah bari leen lu ngeen wax laa ilaha illallah bu ngeen ko waxee seen ngëm day yeesal kon ngëm li koy suuxat li koy gën a màggal mooy bari la zikr laa ilaha illallah te laa ilaha illallah benn la ci zikr yi istighfar ci la bokk salaatu ala nabi ci la bokk xasida yi nag loolu moom la moo fi daje moom yooyu mooy wax ni moo ci daje su ko defee itam ñu xam ne jàngal xuraan moom yonent Sëñ Tuubaa daa wax ne wa afdalu zikri kitaabullahi moo gën ci xeet tudd yàlla yépp moom moo ci féete kaw jàngal xuraan su ko defee itam muy dem rek xeet tudd yàlla yu bare bare la mi ngoog kon xaw nañoo mën a yem foofu bu ko defee nag ba weesu bii dañ doon résumé rek far nu wax samay wax daa bari wax ba far jeexal waxtu yi waaye li am solo nag mooy tudd yàlla moom li tax ñu tudd yàlla dëgg-dëgg mooy zikru xal bi moo tax ñu tudd yàlla mooy xol buy fàttaliku yàlla xol boo xam ni day ànd ak day nga am yewute di fàttaliku yàlla di tudd yàlla waaye làmmiñ wi nii taxul ñuy wax boo mënta am na xol bi nag zikrul xal bi da ngay tàmbalee ci zikrul lisaan bu yàggee mu jox la zikrul xal bi maanaam lii mayee sa xol di tudd yàlla di ko fàttaliku waxtu wu ne mooy tudd yàlla làmmiñ gu bari tudd yàlla làmmiñ nag taxut ñuy wax moom taxut a jóg gaañ waaye nag tey boo mënta tënk sa xol ak sa xel da ngay tënk sa làmmiñ wi rek mën nga koo tënk moom su yàggee yàlla dana la taw feexal sa xol da nga am leeru tudd yàlla dugg ca ba mujj dootu xamante leneen lu may yàlla subhanahu wa taala di ko fàttaliku ak li aju ci yàlla rek waaw ndax tudd yàlla bu ñu ko waxee jubluñ ci rek maanaam yow sa xel nekk ci yàlla kese maanaam boo dee fàttaliku yonente bi yaa ngi ci tudd yàlla boo dee fàttaliku Sëñ Tuubaa ak di waxtaane mbiram yaa ngi ci tudd yàlla dégg nga lépp lu baax rek lu aju ci diine ba ci lislaam bu fekkee julli la ngeen di waxtaane koor ak lépp loo xam ne lu baax la lu aju ci li yàlla gërëm ak li njubug suñu borom gi rek yaa ngi ci tudd yàlla ba tey kon loolu mooy gàttalu buntu tawxiid buntu bi ci topp nag wàllu julli lay wax insha allahu taala bee di ñëw nu tàmbali ko ñi ñaan yàlla defal nu tawfeex ci di ko fàttali ko waxtu wu ne dégg nga te nongul nu mboolem li ñuy def te yàlla tax Sëñ Tuubaa nag ca Masaalikul Jinaan wax na ñaari mbir mënta ñàkk ci tudd yàlla mooy waxris alal ixlaasi wal ixfaa yi yaakaar noonu la ko waxe mooy ñaari mbir mën ci ñàkk tudd yàlla daa aju ñaar mooy ixlaas ak ixfaa ixlaas mooy lan mooy mu sell mooy yàlla kese tax bul tudd ngir nit ñi bul jàng ngir nit ñi bul def ngir nit ñi gis la ixfaa mooy di ko nëbb sa kem kàttan suñ bi dajaa teg kem kàttan dajaa teg lu am solo mais dafa wax ne is julluma baana lahum fala yaksuru naf'uhu li nit ñi gis li ci ëpp njëriñam du bari parce que nit ñi gis buñ la ci waree bindal téeméer mën la ci bindal 10 rek te boo nëbb woon def ko ñu bindal la ci masalan 200 wala 1000 ci ay tuyaaba ci misaal moo tax li nit ñi gis sëñ bi wax ne njëriñam du bari moo tax mag ñi da nga daa gis ñoom ci ñi gënoon a mën a jaamu yàlla ci lañ bokk waaye li ñuy def li daanaka kenn du ko xam ñu bari sax dañ daa làqutu def yeneen i mbir yoo xam ne nit ñi duñ leen jàppee nit ñu baax moom te loolu yi doxinu murit ku njëkk gën a daal maanaam murit bu njëkk murit ci cosaan loolu moo doon seen doxin mooy li ñuy def ci lu baax fi ne daanaka kenn du ko xam wala boog ka ci xam dara mooy ka
dëkk ak ñoom ak yu deme noonu moo tax lii sëñ bi wax nag wax xëy na ca lay dem dañuy wax ne dégg nga lu waay maanaam waxris alal waxris mooy na nga xir alal ixlaas yi wal ixfaay yàlla defal tawfeex noo ngi jégg lu baax di ñaan yàlla mu boole nu jéggal nu ñëpp ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba te defal nu tawfeex ndax yi yëpp it ku yàlla dimbali rek moo ci mën a am tawfeex yàlla moom sëñ bi da nga am dimbal daal mu tànn la boole ca gaay waaye góorgóorlu nit bari na ngóora ba tey te bokkut ca gaañ agut moo tax tawfeex la ci bari tawfeex la doon yan yàlla defal tawfeex mas naa ci foofu fekk am na benn laaj rek ñu mottale ko mu nag ñu ñaan booy def li ñu jàmm yàlla yenn saa yi ngay bëgg a téye sa xel maanaam du génn si li ngay def sonn si loolu sax xam nga xel moom dañ ko mënta téye doo ko mën téye waaw mën nga koy kii nii mu jiitu ko ci dem feneen doo ko bàyyi xel waaye yenn saa yi nga toog doo def jàmm yàlla yooyu waaye yàlla tawfeex la maanaam ngay saxal na ci moom rek daal saxal na ci moom maanaam diirub li nga doon def léeg-léeg la toll noonu nga koy xalaat comme yooyu lu koy waral maanaam ñàkk seytaane la wala comme yow lu mu doon laaj bu am solo mooy xelum doomu aadama xam nga yow mënoo ko tënk tey mën nga tënk làmmiñ wi ci muy wax laa ilaaha illallaah wala muy jàng xasida wala muy jàng alxuraan wala leen waaye xol bi moom mënoo ko tënk léeg-léeg nga lijjanti ba mu ñëw rek waaye nes tuut mu delluwaat te li am solo nag mooy xol boobu li mu am ci teewlu loolu mooy li ëpp solo teewlu nag làmmiñ wi li ngay tudd nii dañ la koy fay moom làmmiñ lim da nga am tuyaab léeg-léeg itam doo nekk ci comme ni sëñ bi wax nii léeg-léeg nga xam ne doo nekk ci tudd yàlla ko te sa xol teewlu loolu nag moom man li ma jàpp mooy tey tudd yàlla yaa nga daa def te teewlu woo moo la jural teewlu gi tey nga xam ne defoo tudd yàlla tey koo xam ne du tudd yàlla benn yoon daanaka teewlu googu du gaaw a agsi ci moom yaa ngi dégg maanaam tudd yàlla yaa nga def te ànduk teewlu moo la jural tey teewlu gi xëy na ak jéem gi ngay jéem a xeex sa xol ngir mu tënku ci yàlla loolu moo lay jural maanaam loolu mooy jihaad yi wala dina jaahadu fii naa la wax xam nga foofu mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy jihaad ci yàlla fii naa wala dina jaahadu fii naa la nahdiyannahum subulana maanaam yow li nga mën mooy jihaad yi waxtu wala yàlla tawfeexal nag naan ak teewloo yu demee noonu loolu moom ci moom lañ aju mën na ko defal ci biir bi nga nekkee ci tudd yàlla gi waaye mën na ko defal itam ci biti loole loolu moom xéewal yàlla la yoo xam ni léeg-léeg mu may la li ñuy wax yaqadatul qalbi mooy xol bu yeewu jar waaw léeg-léeg nit di wax benn baat rek baat boobu def ci yow masalan xaal boo xam ni da nga daal di yeewu jar sa xel jar loolu lépp loolu lañu tuddee ay axwaal xaal lañu ko tuddee xaal mooy loo xam day dem ak a dikk bu dee ba sax nag loolu lañu tuddee maqaam loolu lañu tuddee maqaam waaye yooyu nag yow li nga mën rek mooy li nga tollal muy tuddug làmmiñ gi nga nekk ci bu dee xasida nga yor dee ko jàng rek te bu la ci yooyu yitteel itam sa xel nag moom del jihaad ak moom saa yu demee ba nekk ca marché ba indiwaat ko defaat ko ci sëñ bi ak yàlla ak li nga xam ne mooy yi mat a teewlu loolu moom jihaad mooy jihaad yi nga xam du jeex ba keroog nag xel mi génn ci yooyu yëpp nag moom nit ki dana dem ba xel mi du demati ci yooyu yëpp am na itam yoo xam ne mooy sabab yooyu bunt yi yooyu muy jaar loolu Imaam Al-Ghazali wax na ci lu bari bari tey bu fekkee yow ki nga xam day seetaan télé masalan xam nga télé lu ne ci jaar te lépp loo xam ne image bu jaar rek nga gis ko fi ne day des sa bopp maanaam bopp day denc ay image boo seetaan film boobu fi ne seetaan nga ko bu nopp waaye mi ngi ci bopp bi fi ne mën ngaa toog ay at sax benn bis ngay julli rek film ba del si waat loolu day am image yooyu day del si moo tax bunt yi nga xam ne lay jaare mooy fexal ba moo tax nit yàlla yi am na ci nit yàlla yu bari yoo xam ne dañ daa bëgg seen yaakaar Imaam Nawawi yi wax na ci lu bari bari mooy sa digg ak fi ngay jullee bu fa dara dox maanaam sa xos li ngay teg sa bët dee ko bàyyi xel parce que fi ngay tudde yàlla fexal ba bu fa dara ne lu lay fàb bi wala loo xam ni day tax ndax bët lu mu tegu rek xel xalaat ci lan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma sañ koy am mbubb waaye ba mu ko solee julli ci ginnaaw bi da koo simmi daal di sol mbubbam mu màggat moom soloon ne ko ne leen mbubb mi xaw tuut mu fitnaal ma ci julli gi moo tax
bët moom lépp lu mu kii wala masan tey boo gisee ñuy bëgg booy julli sa xaalis yeeg li nga denc sa bos lépp nga teg ko fële loolu la ndax mën nga di rukkoo rek far xaalis bi yëngatu sa xel tàmbali dem ci xaalis bi lu ma ci war a jënd nu ma ko war a dépensé boo gisee itam ci fiq xam nga dañuy bëgg bu lekk gi taajee julli teew lekkal ba noppi ndax bu fekkee da ngay julli te reer bi teg am nga sa xel mën naa dem ci reer bi moo tax kon loolu moom mooy di ci am solo mooy dafa am sabab yoo xam nag mooy indi xalaat yooyu xalaat sabab yooyu da ngay fex ba sakku mooy yi ngay xool nii ci sa kii loo mën a néewal daal yi ngay xool ak yi ngay dégg mën naa wàññi yi ngay xalaat mën naa tax booy jullee booy kii day mujj daanaka sa xalaat ci yooyu rek ne man tey fekkee da ngay déglu waxtaan yi rek ak sëñ Saam ak yooyu sooy julli yooyu rek la sa xel di ne sa xel du ne ci leen ki nga xam ne sëñ Saam rek lay déglu ak Cheikh Abdourahmane ak ñooñu kooku bu julli yooyu rek waxtaan waa lam ca waxoon yooyu mooy nekk te yooyu li fekk mi ngi nekk sa xel fi de yaa ngi ci loolu ci tudd yàlla bokk loolu ci tudd yàlla bokk ci fàttaliku yàlla bokk yàlla defal laa ilaaha illallaah dañ ne tamit boo ko waxee moom nga jëf yoo xam day yéeg moom direct léegi dañ ne comme xam nga fen tamit moom boo eggee danaan mën maay fen diw yàlla rëbb ak malaaka léegi boo xam laa ilaaha illallaah mooy bu àggee day wax wala comme lan dafay signifier maanaam loolu daa mel ni baat yëpp la xam nga ilayhi yasaadul kalimu foofu mufassirun yu bari dañ ko firee kalimat tawxid te mooy laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye baat yëpp la lépp lu nit ki wax rek day yéeg léegi nag bu dee jëf yu baax yi ñoom dañuy nekk ca wetu xaras yonent bi di wax ne dañuy am dawi mooy ak yëngatu boo xam ni ak dañ fay màgg itam boole ci lu fay màgg la maanaam jëf joo wax rek fi ne baat boo wax rek fi ne baat boobu génn na doon jëmm joo xam ne day yéeg ilayhi yasadul kalimu tayyibu jëf yi nga xam ne jëf yu bon la moom duñ dem ci aras moom feneen la ñuy dem waaye jëf yu baax yi baat yu baax yi moom aras lañuy dem te dañuy am foofee seen yëngu bopp dañ fay des maanaam kàddu gi day répété wu fu toujours foofee lu mu gën a répété wu ñu lay bindal tuyaaba ñu la koy bindal fenn maanaam moo tax baat yooyu du jeex fi ne yom na xëyam moo tax suñu borom wax na nit ki dañ ko wan bitaaq boo xam ni day gudd lool ci ay jëfam yu ñaaw waaye benn baatu laa ilaaha illa bu ma sa wax mooy ñëw far lépp dégg nga maanaam day ubbi bitaaqa bi téet bi bu ñu ko woon day toll maddal basar mooy ba fa bëtam yem day xool lépp di ay mbind ci lu mu def ci lu bon yaa def na nangam bind ko ba waaj tiit lool waaye benn baatu laa ilaaha illa dégg nga mooy ñëw far lépp li ko waral mooy du woon benn baat ba mu waxoon xam nga laa ilaaha illa dañuy wax ne benn yoon la doon farata ci sa dund bu fekkee nit ki daa judd ci njullit moom kooku fi ne même bu ko waxut fi ne tey maanaam du wàññi dara ndax mel ne dafa war moom boo ko defoon nag bàyyi nga lu war rek bu dee nag dangaa nekkoon ci kéefar moom dugg si moom kooku wax ki moom ba du mën a ñàkk moo la ci dugal moom léegi benn baat bu fekkoon moom nga yem nag baatu laa ilaaha illa benn yoon boobu kese waaw même bu yéegee ba àgg fa aras dafay des di rek dafay nekk rek di répété wu ñu lay bindal tuyaaba jooju moo tax lu baax am solo waaye yekkul man dafay nekk di wax ak ñeneen ak yooyu dafay ne rek di mbindeef moo xam ni dégg nga dafay ne di tudd yàlla rek di jëmmal tudd yàlla foofee yàlla defal tawfeex mas na def ñaan a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim alhamdulillahi rabbil alamin